أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي القرسي وعلى آله وصحبه الشيء الرضوان وتمكين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu jëbalo ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasuli ma am tuut nag lu ma bëgg a leeral xam naa lu xoromu la nag ndax ci tolluwaayu astronome bi ak àdduna ni mi doxee yu bari nga xam ne danga koy dégg sax léeg-léeg ree daf lay jàpp ndax nit ñi ci bari ñi jàngut ci wet googu dañ koy def lu bees lu nouvelle daal lu bees jàpp na lu bees la te fekk da tubaab bi dañ leen di théâtre loo daanaka dañ leen di dugal ci côté comédie boo xam ne bu xorom dañuy xëy rek ne gis nañ ci benn planète benn constellation ak dund luy waaye ne ak dund am na ganeen gu bokkut ak kaw suuf si nit ñi di ko dégg jàpp ne loolu lu bees la loo xam ne dafa bees ci àddu bi daal dafa bees fekk na lislaam noppi woon na ci bu yàgg lislaam dafa régime bépp action buy xew ci àdduna lislaam noppi na ci alxuraan noppi woon na ci bu yàgg alxuraan ñëwul sax loolu tax koo jóg maanaam romb na loolu romb gu toll ni walaw kaana min indi xayrillaahi la wajadoo fii ixtilaafan kasiran information yooyu renseignement yooyu taxut a jóg alxuraan dafay jàngale maanaam li ko tax a jóg mooy nit ki xam boroomam am li ñuy tuddee maarifa intelligence ci diggante boroomam ba man koo jaamu xam adduna nan la ko mën a jëfandikoo ci xikma ci xam-xam ci xel mu jub ci xel mu mucc waaye jàngale science ak astronomie moom ba addunay tukki doomu aadama du découvrir ci kaw suuf wala ci àdduna lu alxuraan noppiwut mënta ne boroom xam-xam yi fi jiitoon tamit yàlla dimbali na leen ba résumé nañ lépp lu fi war a xew ba addunay tukki jaare ko ci njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy faratek nag ci àdduna ba tubaab bi dañuy xëy rek wax ñu dara ñu jàpp ne lu bees la loo xam ne mosu foon a jaar wala mosu foon a am nit ñi di ko waxtaane ñu jàllale ko ci média yi dégg nga def benn wasaata médiation daal di koy médiatiser ko nit ñi jàpp ne lu bees la ñiy topp làkki jàmbur yi di ko jàng jàpp na loolu fekk na déedéet ñoom ñoo jàngut fala uqsimu bi mawaaqi'i nujuumi wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim innahu la qur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa mutahharuun placement constellation yooyu bi ko alxuraan di jàngale léegi mat na junniy at ak ñeenti téeméer alxuraan di wàcc ca njol màkk ca Kaaba ga ñu di ko jàng ca màkk ca démb ba ca Madina ba ci sunu jonn yàlla yi tey junniy at ak lu ëpp ñeenti téeméer luñ fi découvrir rek luñ fi indi rek ba jàpp ne dañ ko inventé teg ko alxuraan noppi woon na ci muy fii ñuy waxee ci Sénégal ba ngay génn Afrique ba ngay dem Europe ba ngay dem Amérique côté yëpp ba ngay dem Asie Ogan mboolem dans le monde entier doomu aadama ci kaw suuf mënatu fee indi lu bees lu alxuraan waxut ba noppi loolu pour mu leer ñëpp def ko seen bopp ba alxuraan saxalee na ay dund am na ci ay monde yu wuute waaye nag bu mel ni kaw suuf si amut dafa yàgg ba ko boroom xam-xam yi résumé dafa yàgg bu ñu dugal ci ay cas théâtre ay comédie ay masraxiyaat yoo xam ne amul fu mu yem ñu jàpp na ñun tubaab bi daal dañoo dominer ci wet yëpp amul benn domaine bu tubaab yi dominer l'islam wala boroom xam-xam yi ñoo leen ko jàngal ba sunu joonu yàlla yi tey ba imaamu Xasaali di wax ne laysa bil imkaani abdahum bi ma kaana mooy suuf si ñu dëkk noonu jaww ji tiim ñu muy planétaire bi mujj doomu aadama di ci dund yàlla wàcc fi gën ci mbindeef yi muy alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yu tedd ya tàmbalee ko ci aadama ba su kii mujj judd ci kaw suuf régime bi fi nekk nga xam ne bu extraordinaire la maanaam bu sensible la yàlla sàkk kii war a dëkk kaw suuf muy doomu aadama mu jox ko yuur gu ko may muy mën a tajriba di def expérimenté di liggéey ci kaw suuf def tajriba
nit ñi nekk fi jinne yi nekk fi mala yi nekk fi ndunda di nekk fi suñ lépp nekk fi ba àdduna yi tukki amul beneen planète booy dem fekk fa lu mel noonu loolu mooy réalité li am amaa nag ak dund ganeen loolu foo dem am na fa waaye ci kaw ña fay dunde loola léegi maanaam constellation bi ñuy wax muy kawkab bi ñuy wax planète bi ñuy wax Kip maanaam K2 Kip 18 maanaam K2 18b la Angleterre yi muy Cambridge borom xam-xam yi gëstu foofu safaan yooyu ne dem nañ fa gis nañ fa luy wane 97 virgule maanaam 97 virgule lu wee ne fii daal ak dund am na fi maanaam ihtimaal la ndax gis nañ fa ay xeetu matière yu wane ne lii ak dund la waaye du ay nit de du ay nit du ay jinne loolu weer yi boo fa demee moo fa am soo demee ci jant bi moo fa am planète boo dem looloo fa am waaye tekkiwul ne ay nit dañ fa nekk di dund wala ay nit ay jinne dañ fay dund déedéet pour ñuy jàng lakk jàmbur ñu comprendre ko noonu maanaam K2 18b planète boobu ñu wax ne fa lañ fekk bi ñu xoolee seen nattu ak seeni jeexit gis nañ fa ci ay matière yu wane ne fii ak dund am na fi amoon na fi ndax jeexit yañ fa gis ne luy dund rek moo ko mën a def liy dund te du nit te du jinne kenn xamut nu ñu toll pour wan leen rek ne leen résumé mu gaaw Abdullah ibn Abbas waxoon na ne inna allah taala xalaqa 40 alfa aalamin 40 alfa aalam al insu wal jinnu aalamaani wal bawaaxi laa yaxlamuha illa allaahu yàlla sunu borom créé na 40 junniy monde jinne ak nit mooy ñaari monde yi fanweeri junni ak juróom-ñetti junni monde yi kenn xamu ko kudul yàlla loolu dafay yàgg waaye benn planète bu doomu aadama di dund ci àddina comme nit am ay yonent am ay boromi xam-xam comme nit ñi ñëpp am ay jinne amul ci planète amul ci jant amul feneen fu dul fii yàlla bindal ñu weer mu tiim ñu ne ci kaw suuf su mu bindal ñu jant bi bindal ñu biddiw yi muy étoile yi ñu di ko séen loolu kaw suuf rek la am maa nag yeneen xeeti ndundat kooku moom jotu suñu dañu ko wax ba ko alxuraan sax le dafay borom xam yi nañ ci soxla dafa yàgg mooy loolu Abdullah ibn Abbas wax ne sunu borom créé na ci bind bi nga xam ne ci lay bind lépp te du sonn te du lot te du jaaxle te du aajo ndimbal 40 000 année maanaam monde yoo xam ne monde jinne ak nit ñaar képp la ci ca des laa yaxlamu illallah maanaam kayfiya bi naka la waaye am na foo dem weer wi am na dund waaye la fay dund du nit du jinne suñu suuf si ñu nekk képp dëkk ci ñun ñëpp li fiy dund te du nit ak jinne te mun ñu ko gis kenn xamut mu toll maanaam espace amut no vide amut sa bët yàlla da ko limité mu am lu mën a gis ak lu mënta gis espace bi ngay xool yaa gisul li fi ne waaye li fi nekk kenn xamut nu mu toll mais dafa am bariyaas bu yàlla bariyaas bëti nit ñi pour ñu mën a dund ci àdduna ci tey mën a dund ci wa min rahmatihi waaye bëccëg gii ngay gis guddi gi li fi nekk yàlla yulli ko kenn xamut nu mu toll li yàlla di yulli bu jant bi sobee ak bu jant bi fenkee kenn xamut lu mu toll mais sunu borom dafa barlaas bët yi barlaas nopp yi ñu barlaas maanaam suñu conscience suñuy yëg-yëg suñu organe ba ñu mën a dund ci jàmm moo tax ñi jaamu yàlla ba àgg ci yenn niveau yi am fàttu du ñu ne ci jàmm ñoom ndax lan pii yi suñu borom ñori bañ di ko jàkkaarloo te ne ci àdduna ñu mun ñu koo gis salaahu salamat kàbbar na ca madinatul munawwara daal di jéego benn jéego waat saxaaba yi xëcc mbumi mu taxaw te doon julli ca madina bi mu sëlmale mu ne damaa kàbbar ñu xëccal ma meññitum àjjana ma soq benn jéego bëgg caa wat benn meññet su ma ko watoon madina gépp danañ ci màndi te dootuñu mar bi ilaa yawmil qiyaamati loolu bardaas bi rek lañ dindi espace day am ci li sa bët mën ay gis mais amul
vide amul fenn fu vide lépp dafa fees ci xikma sunu borom espace amul de sa bët moo am fu gis-gis bi mën a yem sunu borom ci yërmandeem mu defal ñu ay ñam ñu di ko lekk ak i naan mu wàññi sa leeraayu bët sa gis-gisu bët ba doo mën a gis li composé ñam wi ngay lekk ci ay xeeti wala njaan ci ay xeeti ndundat yoo dul gis ndax pom bi nga téye wala ndawal gi nga téye wala ceeb bi nga téye wala cere ji wala lu mën a doon di ko lekk bu yàlla yokkoon sa gis-gisu bët nga sànni ko boo ko weddee jëlal microscope bi yii nga dëpp ko ci li ngay lekk nga xool dootoo ko ñeme te yooyu ca nekk ay ndundat lañu yàlla bind yeneen yuy dox di sàbbal suñu borom ndax wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum amut lenn lu dul ne mi ngi jaamu yàlla waaye nun nag dañoo wàññi suñu limutu nopp ak suñu bët ba mënuñoo gis yooyu mënuñu ko dégg ba ci appareil bii may defee mi ngi wax mi ngi sàbbal suñu borom di jaam yàlla kenn mi yàlla lépp loo gis amul lenn pepp suuf yeeg ngelaw yeeg lépp lu ñu lekk mbaa ñi di ko naan mbaa ñi di ko romb mi ngi jaamu yàlla cekkam na yàlla bàyyi ñun mënuñu ko gis mënuñu tamit dégg loolu parce que lan bardaas bi kon il faut nit ñi xam ne fii lu bees nekku fi l'islam ba doomu aadama lottu na ci kaw suuf créé fi lu l'islam noppiwut lu alxuraan jàngalewut ba pare planète boo gis tàmbale ko ci kaw suuf si li fiy dund te doomu aadama amul ci pexe kenn xamut na mu toll ci ay xeeti virus ci ay xeeti dundat yoo xam ne doomu aadama mënu koo gis direct faw day wut jumtukaay yàlla li mu sotti ci jaww ji kenn xamut nu mu toll liñ ci sóob ci ay ndundat yu koy jaamu yu dul nit salaahu salaama ca Madina génn bis fekk Abdullah ibnu Omar li may wax mi ngi ci téere bi ñu tuddee al mustataraf fi kulli fannin mustataraf al mustataraf fi kulli fannin mustasaraf téere bu mag la ay xadisa nga ca mu génn fekk leen ñuy waxtaan ñoom ci sunu borom direct mu ne leen bàyyi leen di xalaat ci jëmmi yàlla ji ndax dafay alek ndax kullu maa yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu bi xilaafi lépp luy rot ci doom ak ci xelam doomu aadama wala mën koo imaginer ci yàlla bëgg bu wutal ko image sunu borom soree naag loola subhanahu wa taala amma yusrikuun waaye xalaat leen ci la yàlla bind suñ suuf si boo yonent bi nee na boo ko jeexalee dañ ci teg yeneen suuf ana suuf soos anam mun ñu ko gis parce que ñun amuñu capacité xam fi suuf si yem dafa am loo xam ne ni dañ koy jàngal nit ngir mu mën koo comprendre waaye nit ku lu taxaw suuf si kenn mun la wax fii la yem ba fii ñu toll réew mu ne xam nañ réew mi fi nga nekk xam nañ fi sa frontière waaye jëmi suuf si nit doxagul ba àgg fam yem déedéet montagne glace yi miiru glace yi ngir di glace yi ci kaw suuf si tubaab bi rombaguñ ko kenn boo demee américain yi ak coalition internationale bi ña ngi fa def ay bato yu mag ñu koy wattu ngir bañ ko jege ngir bañ a xam la ne ca glace googee ak la ne ca buñ romboon glace gi te kenn musu koo mën a romb effort yi tubaab bi def bañ dalee dund ba léegi ngir romb montagne glace yooyu miiri glace yooyu ku ko mës a jéem a romb da ngaa échec ku weddi laajal Wagner ahsanu aalimin géologie ala wàccel ard kiñ jàpp ne moo ëpp xam-xam ci géographie bii ci loolu la des ñeneen ñu di ñoom ci loolu lañ des depuis junniy at ñëpp a ngi jéem ngir romb ko kenn mënu ko ak pexe moo mën a am boo demee Russie côté say biir yëpp boto yi nga xam ne dañu xotti glace gi di dox ba ñu dalee xotti ba léegi daa mel ni tàmbaleegul dafa mel ni tàmbaleegul dara mënu ko romb kon kenn ku la mën a wax ne suuf si le Cheikh Abdou Aziz Dabakh mu mag ma waxoon taalibeem ba Ibnu Mubarak ne ko boo tàmbaloon fii di dox amul fu la yem da nga dem ba des fi nga taxawoon dafa bari yu bari yu jàpp ne nit ñi jàpp ne tubaab yi ñoo ko fi njëkk a wax déedéet l'islam borom xam-xam yi nekk ci diine ji ñoo njëkk a nangu ne suuf si maanaam nit ku comme basang dafa nekk lu rond comme wal ard ba'da zalika dahaaha loolu l'islam a ci jiitu Ibnu Taymiya saxal na ko Ibnu Hasmin saxal na ko ñeneen ñu dul ñoom te am na ñu leen jiitu ñu saxal loolu tubaab bi dooru ñëw tubaab bi njëkk ñoom waxuñ tubaab bi du ñoom ñoo wax ne suuf si dafa rond de dafa mel ni ab bal loolu tubaab bi waxuñ ko de lislaam ko saxal boroom xam-xam yi dund ci diini ci
ci seeni tawilaat li mu leen jox ñoo ko fi njëkk a wax ba Cheikh Abdou Aziz Dabakh di wax loola di ko wax Ibnu Mubarak boobaak léegi daanaka mat na junni at kon du lu bees ñëw fi de dañuy dem nag ñoom jàngi traduire ko seeni làkk waxee ko naneen di ko joxe ci université yi ci école yi nit ñi di ko jàngee naneen ñu jàpp ne lii tubaab bi ñoo ko wax ñoom Isaac ibnu Newton wala ñu mel ni ki ñoom wala ñu jàpp ne Nicolas Copernicus wala waa espagnien yi wala lenn ci européens yi jàpp nañ ne ñoo créé xam-xam yooyu ñoo fi indi baat yu mujj yi déedéet tubaab bi fi lañ ko fekk lu jiitu junni at l'islam di ko jàngale waaw kon yooyu ñuy wax suuf si kenn rombagu ci léegi ñu boo demee ba côté Chine wala côté Australie wala boo demee Argentine nangam yooyu ay wax la rek misaal mais kenn demagul ba fi suuf si am wala doomu aadama lott na ci suuf si ëpp na nit ñi ëpp goo xam ne ñàkk jàng gi wala xeet yu mel noonu ñu jàpp ñu ne fii mooy bawaabatu nangam fii mooy buntu suuf si fi la suuf si yam ca lañ xam ñoom mais boo demoon romb ko bu fas dañoo amul kàttanu romb foofa moo tax ñu yemale ko foofa waaye miiri glace yi kenn rombagu ko muy ci pôle nord muy ci pôle sud boo demee fii glace gu formé wala fii boo demee glace goo xam dafa nekk noonu rek waaw boo demee pôle nord glace gi dafa mokk dawabaan jaliidun dawabaan la bateau Russie yi di ko topp nga dem pôle nord mu nekk glace gu formé wu ba nga xam ne dara mënu koo romb ñu jël ay bateau nag di ko garder ngir bañ ko xam ne ci ginnaaw lii rek la lu bees amut te loolu bi ko Alxuraan di jàngale salaay salaam ne boo jeexalee sunu suuf si noonu da nga fa fekk suuf su tudd al baydaa suuf sool ci wàllu science ñoom sax jàpp nañ ne mooy nekk entre diggante planète Mars ak planète barab sàngam te fekk demewul noonu ñoom dañ loolu ay njort la rek mais amagul xam-xam bu ko dëggal ndax gis nañ fa benn planète bu éclaté wu def ay doj def ay suuf ñu jàpp ne foofu la ñoom ci wàllu waa science ñoom loolu lañ tenir compte ci bi ñu wàññi suuf yi salaay salaam leen suuf soosu jant baa ngi koy dox ci 4 fukki bis am na nit ñu fa nekk ñoo xam ne mosu ñoom mooy yàlla toll ni tarafatal xëy ni Abdoulaye Abbas ne ko Abdoulaye Omar ne ko ñoom xanaa du ay doomi aadama mu ne ko ñoom xamuñ ne yàlla bind ko tudd Adama déet mu ne ñoom ay na iblis minhum ñu ne moom ñoom xamuñ ne yàlla bind ko tudd iblis ak yeneen yu bari kon il faut que nit ñi dawal seen xel yi buñ ne barab bi jàpp nañ ne am na lu fi ma sa dund du nit de du jinne loolu barab yépp la bépp planète bépp étoile bépp nangam am na xeetu ndundat comme ni amee ci suuf si fii nga toog jàkkaaroo di julli wala ngay tax wala ngay dox wala nga dugg ci oto li ngay gis widdiwut sa bët a fa yam mais diggante boobu ay ndundatan fa di fa dund loolu rek ay fi nekk gis nga waaw xam na ba ma tënk ko noonu rek dama am ay gan maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom defante waaye daal ñu xam ne liñ naan planète yi am na ñoo gis ak ndundat ci planète ndundat bu bees looy waaye ne am na ñoo fay dund du nit du jinne du comme suuf si loolu planète yépp la étoile yépp la biddiw yépp la trou noir yépp la ba ci suñ suuf si ba ci suñ jaww ji du lu bees nekku fi luñ jàngale ak luñ jàngalu moo fi am ak ñu nax ci ay làkki jàmbur wàcc lan leen waroon a jàngal muy lislaam muy xam-xam bu set jàngaleen ay làkki jàmbur ak loo xamee dañ koo folli dañ ko wëlbati waxe leen ko ci waneen làkk waaye lislaam mi ngi fa woon jàngale woon na ko bu yàgg depuis junni at ak ñeenti téeméer lislaam jàngale woon na xeet yi ñuy wax yépp pour mu leer ci bopp nit ñi waaw ñi universitaire lu nag ñoo ne ay universitaire nga xam ne jànguñu dara aw làkk lañ leen wax nañ dem jàngi xam-xam dañ koy jàng fii loo fi gis alxuraan noppi na ci ba addunay tukki mënuñu fee découvrir wala ñu inventé fi dara wala lu mën a doon te lu dul ne alxuraan noppi na ci depuis junni at ak ñeenti téeméer muy wàcc ci doji màkka ya ca Madina sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu tedd ya ba fii ñu toog ba addunay tukki doomu aadama du fi créé lu alxuraan noppiwut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu